nee na ñooñu day noonu rek lañ nekke woon, mooy laxasu seeni guddi ak seeni bëccëg jox ko yàlla rek. nee na fii ngeen toll ngeen ittewoo alxuraan itte ju toll nii, foraatu àddiya yu toll nii, mooy kon tekkiwu leen seen laxasaay guddeeg bëccëg. nee na te noonu rekk la de. nee na am na ci sunu magi murid yi siiw na lool, muy sëñ Moor Mbay Siise radiyallahu taala anhu. mas nay dénk seen itte ji ngeen jël jiital ci yàlla ak Sëriñ Tuubaa. nee na mu jaral leen jëf yi ngeen dëkke. nee na kon booy boo ñuy seenu mujj ko rafet rek. nee na waaye mujj gu rafet gi kat tekkiwut rek ne dund ba màgget man sa bopp walla say njaboot mënal la, waaye nee na mujj gu rafet fa nu jëm ëllëg. nee na loolu mooy xusnul maab. nee na loolu bay boo ñu seenu ko. alhamdulilah. nee na mi ngi ñaan sun borom musal ñu ci wax joo xam ne du jëmmam rekk lañ ci jublu. nee na kon wax ji mën naa tënk foofu rek. nee na xanaa la ca des rek mooy jataay bi gën a yàgg, mooy jataay bu gënoon a yàgg. bu ko defee ñu dolli ko ak nammanti ko rek. nee na kon gise nañu tey, nañu yeewu ko tey, yeewi ko tey. waaw te dajawaat ca yoon wa rek, te mooy Xelkom. nee na yëg na ne sax am na ci yéen lim bu takku boo xam ne jiitu nañ ci waajali Xelkom. te nee na yaakaar na ne yéen it bu ngeen noppee ñoo ngi daje jiwaat Xelkom rek. nee na Sëriñ Saalihu de bég na ci yéen.
nee na ndax lim bëggoon ci nit ñi ba ne waajur yi nañ ko jox ndaw yi nee na loolu rek ngeen jëmmal. nee na kon nag bismillah. nee na kon nañ daje jiwaat ca daara ja rek nañ daje jiwaat ca waar. nee na jërëjëf sëñ Saaliwu waaw nee na jërëjëf sëñ Sow mu ne jërëjëf nee na yéen ñëpp it jërë ngeen jëf.